asalaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 li nga xam ne moo aju ci huitième de finale yi xam ngeen ne fi mu ne leer na ndax biig Real Madrid bi nga xam ne moo doon football ci match yi nga xam ne bokk na ci mujj ak Al Hilal ñoom ñoo dal di qualifié fekk ji yeneen équipe yi qualifié woon léegi nag match yi nga xam ne war nañu ko amal fi mu ne nii xam nañu ku nekk ana ban bés lay football ak sax ban waxtu lay football ñu fàttali leen Real dafa doon joué biig xaaja guddi la benn waxtu digganteem ak Salzbourg nit ñi nelaw mu jàpp ko dóor ko 3-0 ki nga xam ne mooy Vinicius Junior def ca match bu rëy rëy ndax buteur la passeur décisif la def performance boo xam ne nañu gëj nañu koo gis ci moom ba tax sax moom dañu tànn def ko match waaye nag Federico Valverde moom itam dugal na benn bit mooy bit bi nga xam ne Vinicius dal dina ko koy jox muy benn tolonade ki nga xam ne moom la ñuy wax Gonzalo Garcia dal di dugal li nga xam ne mooy beneen bit muy gone goo xam ne moom itam jamono bi ma ngee wane boppam 3-0 la ñooñu di Real door ñooñu di Salzbourg yooyu jamono ñi di waa Al Hilal door équipe ba mu doon dajal muy Pachuca nga xam ne ñëpp a ko door kon Kalidou Koulibaly ak i àndandoom fekki ji nañ ñii di waa Real ci loolu nga xam ne mooy huitième de finale ya Real nag mooy jiitu ndax am na 7 points waaye nag Al Hilal moo ci topp am na 5 points gannaaw ñaari match nul yu mu am ak benn victoire Salzbourg ak Pachuca ak ñoom ñoo dal di ñibbi kon loolu mooy li nga xam ne moo tukkee ci li nga xam ne mooy match yooyu ñu doon amal léegi nag tirage au sort bi ñu ko amalee wala boog affiche li nga xam ne mooy huitième de finale daal nii la dal di tëddee voilà wax nañ leen ki nga xam ne mooy Vinicius Junior moo doon homme du match léegi nag match yi nga xam ne war nañu ko amal kon mën nañu jàpp ne bésu tey bi muy ajuma ji dañuy dallu waaye nag samedi bi ci la ñuy commencé li nga xam ne mooy huitième de finale yi ñaari équipe bu Brésil yi nag ñooy njëkk daje muy Palmeiras ak Botafogo loolu match la doon boo xam ne dina neex tax derby la ñoom ñaar ku ci nekk dafa teewloon Brésil ngir am loo bëgg ñeenti équipe bu Brésil yëpp jàll fii ci li nga xam ne mooy huitième de finale waxoon nañ leen ko ñoom ñaar nag ñoo ci dal di tasee Palmeiras bi nga xam ne équipe bu mag a mag la joueur yu xarañ dal di fay nekk voilà war a daje ak Botafogo bi nga xam ne moo fi dooroon Paris Saint-Germain loolu ci samedi bi lay doon mooy match bi njëkk ñeenti waxtu la doon ci bëccëg waaye nag bu juróom-ñetti waxtu jotee ca guddi Benfica mooy joué ak Chelsea boobu beneen match bu neex a ngi noonu boobu mooy ñaareelu match bi ci samedi bi dimanche bi nag Paris Saint-Germain mooy football contre Inter Miami muy Lionel Messi bi war a joué contre ancien clubam di PSG muy match boo xam ne ñeenti waxtu ci bëccëg lay doon maanaam 16h ci dimanche bi waaye nag bu ñu demee ba ngoon muy juróom-ñetti waxtu ñu gis ne ñii di waa Flamengo dinañ joué seen digganteeg Bayern Munich beneen match lay doon moom itam bu neex ñu koy xaar ci dimanche bi lundi Inter de Milan moo war a joué contre Fluminense voilà Fluminense bu Thiago Silva mooy joué contre Inter de Milan voilà boobu nag benn match la doon ci li nga xam ne mooy lundi bi bu 19h jotee léegi nag ci li nga xam ne mooy mardi bi maanaam talaata bi foofu dinañ amaat li nga xam ne mooy ñaari match ndax Man City dafa joué contre Al Hilal boobu match bu rëy lay doon diggante Joao Cancelo bi war a joué contre ancien clubam di Manchester City voilà kon loolu match bu rëy lay doon kon boobu mu ngi war a doon ci li nga xam ne mooy talaata bi waaye nag ñii di waa Real Madrid itam war ca joué seen diggante Juventus loolu mu ngi aju ci li nga xam ne mooy talaata bi àllarba bi nag ci la ñu koy ndar képp Dortmund mooy joué diggante mag Monterrey bu ki nga xam ne moom la ñuy wax Sergio Ramos loolu mooy match bi mujj kon boobu ci àllarba bi lay doon kon mën nañu jàpp ne diggante samedi voilà ba mercredi ci la ñuy joué li nga xam ne mooy wala wàllum huitième de finale yooyu nga xam ne mu ngi ay ci mondial des clubs boobule ki nga xam ne nag mooy Vinicius Junior moom nag dafa dab ki nga xam ne mooy Gareth Bale bi nga xam ne ancien joueur Real Madrid la ci ay but moom Gareth Bale dugaloon na lu toll ci téeméeri bal ak juróom-benn ancien joueur Real la def fa lu rëy ak équipe boobu gagné fa li nga xam ne mooy trophée yu takku Vinicius Junior dab na ko ndax moom itam dugal na li nga xam ne mooy téeméeri bal ak juróom-benn ak équipe boobu la di Real Madrid bu dee kii ñuy wax Gonzalo Garcia ñu ngi xamal ne moom jouégul sax 300 minutes ak équipe boobu di Real Madrid waaye am na li nga xam ne mooy juróomi bal ci tànkam ndax ñu ngi xamal ne 3 buts dal dina koy dugal ak 2 passes décisives moom kat nekk na joueur boo xam ne di attaquant bu am xarañte la day dugal di defi passe juróomi bal mu ngi ci tànkam li nga xam ne moom la joué yëpp bu ñu koy xeem matul sax li nga xam ne mooy ñetti match maanaam ñetti 90 minutes sax mutu ko loolu di wane rek xarañte bi nga xam ne moom kooku di Gonzalo Garcia dal dina koy am ki boobu di Real Madrid